أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel xam naa tey dañu ñëw ak yéen ci seen rubrique waqfatun maal kalima di taxaw seetlu ci mbind mi tey nag incha allah dañu fas yéene ànd ak sunu maam alxaaji Ibrahim Niass radiallahu anhu ci qasidam bi muy wax julla fikri fi maali ahmad al jammi nawaali sunu waxee kan mooy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu xam naa kenn dootu ko présenté nit ci Sénégal waaye dina doy rek ñu wax ne mi ngi gane àddina 1900 mi génn àddina 1975 fële ca Londres way juróom bu góor di alxaaji Abdullahi Niass way juróom bu jigéen di soxna Astu Jànq radiallahu anhuma moom nag alxaaji Ibrahim Niass bu ñu ko xamee danañ ko xam ci xam-xam waaye danañ ko xam ci taalif yu bari yu mu def xanaa kon ñu wax leen ci lenn li mu bind bokk na ci lim bind téere bi ñuy wax ruuxul adab mi ngi ko bind ci tariqatu tijaniya bokk na ci lim bind moom Baay Ñas téere bi ñuy wax kaashiful albas an faydatil xatmi abil abbas mu bind ko ci faydu Cheikh Ahmed Tijani bokk na ci téere yu mu bind muy nuurul basar fii sirati xayril bachar moo bind téere bi ñuy wax tuxfatul muhaadir fii manasikil hajj téere boobu ci wàllu aj la mu bindaat beneen téere bu ñuy wax tuxfatul atfal fi xaqaiqil afaal fi sarf téere boobu mi ngi ko jëmale ci wàllu naxw ak sarf waaye moo bind téere bu ñuy wax alfaydul ahmadi fi mawlidil muhammadi bokk na ci lim bind moom Baay Ñas radiallahu anhu téere bi ñuy wax dawaawinu sitt nag dinañ fa fekk xasida bii ñu nar a waxtaane ak yéen di julla fikri fi maali ahmad al jammi nawaali ñu ciy ànd ak Seyda Binti ak waa firqatul ahmadiya julla fikri fi maali ahmad al jammi nawaali innahu haqqan tabi'an wa rafiqi fi majali bata yasri fatadalla يسري فتدلى دون كيف دون كيف دون كيف أو مثال نانا جل فكري في معالي أحمد الجم النوالي إنه حقا ضجيعي ورفيقي في مجالي بات يسري فتدلى دون كيف أو مثال نينا جل وندلفنا فكري سما خلات في معالي أحمد الجم النوالي تيرنتي على محمد صلى الله عليه وسلم مكاوي تبري أي مي إنه حقا ضجيعي ورفيقي fii majaali nee na dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad moom lay bokkal lal wa rafiqi nee na mooy sama àndandoo fii majaali su may tukki lim lay bëgg a woon mooy du tàggoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn jamono baata yasri fatadalla duuna kayfin aw misaal mi nga bëgg misaal li nga xamante ni mooy riñaanuk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni baata fanaanoona yasri mooy riñaan moom yonent yàlla Muhammad fatadalla ba mu jege aaya bi ci suratu najmi summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna kon nag baata yasri fatadalla nee na riñaan na ba agsi si kanamu borom bi subhanahu wa taala duuna kayfin aw misaali nee na jege boobu mu jege yàlla nag nee na kenn mënu koo nataal waaye kenn mënu koo misaal kenn mënu koo wane dëgg-dëgg غلطنا وتعالى فوق فكري ومقالي دب في سري هوى دب في سري هوى
jalla taaha wa taala fawqa fikri wa maqaali. nee na yonent yàlla Muhammad kawe na kawewaay boo xamante ni sama xalaat ak sama wax mënu koo jot. nee na su doon wax ci màggaay yonent yàlla Muhammad waxam mënu koo jot, waaye su doon xalaat ci màggaay yonent yàlla Muhammad xalaatam mënu koo jot. dabba fii sirri hawaahu min quruni li niaali. mi ngi bëgg wane cofeelam ci yonent yàlla Muhammad moom Baye Niass. nee na dabba mi ngi dukkat fii sirri ci sama deret hawaahu cofeelu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. cofeel googu nekk nee na mi ngi tàmbalee min quruni ci sama kaw bopp li niaali ba sama suuf tànk. nee na sama lépp mbëggeelu yonent yàlla Muhammad ak cofeelam lay ëmb. huwa sirrul xaqi abda salma min ayni alqitaali. nee na huwa sirrul xaqi. nee na yonent yàlla Muhammad mooy secret yàlla. alxaqu mooy dëgg te dëgg mooy yàlla. boo xamante ni abda feeñal na asalma jàmm. nee na nangu bi yëfër yi nangu nekk. nee na moom yonent yàlla Muhammad moo ko def nekk min ayni alqitaali ci jëmmi xare ya. wan na leen ko ci jëmmi xare ya ba ñu nangu jébbalu dugg ci diine lislaam ñoom yéeféeru màkk yi. wa huwa yadul haqq daran bi siwa la yubal bi siwa la yubal. nee na wa huwa yad'u haqq jahran bi siwaahu la yubaali. nee na suba ak ngoon ak wooteem yëpp mi ngi koy jëmale ci yàlla. lu dul yàlla nekk nee na wootewul leneen lu bokkul ak moom. safwatullah mooy ki yàlla tànn te mu sell. najiyullahi mooy ki déyaleeg yàlla subhaanahu wa taala. ba noppi nag mahmudul fiaali ku ñu tagg ci ay jëfam la waaye itam ku ñu tagg ci ay jikkoom la moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. aynu sirri jaa jahran zunfisaalin wattisaal. nee na xam nga yàlla moom mooy asirru mooy ki nëbbu waaye sirru boobu nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñal. moo tax mu ne aynu sirri mooy jëmmi secret. secret bu nga xamante ni nee na jaa jahran dafa dikk feeñ fàng ba ñu xam ko. nee na zun fisaalin wattisaal mooy boromuk jokk ak teqali. bu jokkook yàlla nee na mi ngi teqali kook mbindeef yi waaye nag buy teqali ko ak mbindeef yi nee na ma ngay jokkook yàlla. fa huwa sirrun zuttisaal wa huwa jahrun zun fisaal. nee na ci secret ma ngay jokkook borom bi. wa huwa jahrun nee na mi ngi ni fàng zun fisaalin ba nga yaakaar ni dafa teqale ko ak yàlla te fekk teqale koowul ak moom. ضمني باء وتاء دله لام بذال daamani baaun wa taaun naalahu laamun bizaal. nee na amoon na buur bu fettirlu bu nekkoon foofu ca Kaolack ku ko noonoo woon la mu ne daamani lor na ma baaun wa taaun. buur boobu nga xamante ni turam dafa tàmbalee ci baa ak taa mu ne naalahu yàlla na ko dal laamun bizaalin mu boole laam ak zaal muy zull yàlla na ko torox tànge dal. غدوة ثم أصيل فيك يا عين الكمال شغف القلب قهارا فيك يا عين الجمال غدوة ثم أصيل فيك يا عين الكمال شغف القلب قهارا فيك يا عين الجمال غدوتي summa asili fiika yaa aynal jamaali.
nee na xudwati sama xëy summa asili ak sama ngontu fii ka maa ngi koy jëmale ci yow yonent yàlla Muhammad yaa aynal jamaali yow mi amee jëmmi taar kon dafa bëgg wane ni su xëyee ak suy gontu gannaaw bu muy tukki wala muy tëraaleeg yonent yàlla Muhammad nee na xëyam ak gontoom ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la koy passé shughifa al qalbu jihaaran fii ka yaa aynal kamaali nee na shughifa daf ko majhoolal kon wane na ni moom du moom mooy sopp waaye yàlla moo koy soppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kon shughifa ci xeetum cofeel la ci xol dina àgg ci foo xamante ni ci cofeel dootoo gis lenn dootoo xam lenn lu dul ki nga bëgg moo tax mu ni shughifa al qalbu jihaaran mu mel ni nekk mu ni sama xol bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex takk ba mënatu koo nëbb mu feeñal ko fàng nekk ndax fii ka ci yow yaa aynal kamaali yow mi nekk jëmmi mat yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi xam naa ni ñu ngi yemale qasida bi fii di leen gërëm bu baax a baax di leen jéggalu nag ci njuumte yi jox leen dig daje incha allah beneen jamono assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala